asalaamaaleykum wa rahmatullah góor gi dafa doonoon commerçant bu mag waaye nag doonatu ko fi mu toll nii tey muy waxtaan ak doomam ji nga xam ne mi ngi waaj takk soxna ci ay fan yu néew. ci seen biir waxtaan am na waay ju fëgg ñu ubbil ko mu dugg mu waaxu gu tàng jublu ci góor gi daal di koy joxoñ ne ko góor gi ragalal yàlla te fay ma sama bor bi yàgg na lool muñ naa ba sonn mënatuma muñ fay ma sama bor bi. doom ji tàmbali am njàqare lool bët yaa ngi taa ak rangooñ ngir ni waa ji sëkkatale baayam mu laaj ko ni ko sëñ bi lu xew mu ni ko sa baay daf ma amel 2 millions ak genn wàll dat ba ma waxoon weesu na nag mënatuma muñ. doom ji ni ko dama bëggoon nga bàyyi sama baay te topp ma man dinaa la fay insha allah bàyyil noonu. mu dugg ci néegam fekk fa 1 million bu mu fa dencoon doon ko dajale ngir takkee ko soxna mu ni lii naa ko jox waa ji waaye nag mu ngi xalaat baayam ni kat su ma ko joxee sama baay mën naa am lu ko metti ngir lii daa war a takkee soxna ci ay fan yu néew. waaye nag yàlla ko baax la alal moom gàcca lay faj waaye du faj dee. mu génn ni ko waa ji jëlal lii 1 million la na nga ko dawloo ci bor bi li ci des insha allahu dina la ko fay bàyyil sama baay te topp ma fan yu néew ma fay la. baay jee di jooy ni ko déet sëñ bi bul yóbbu xaalis bi kii di la jox xaalis bi moo la ko gën a soxla lool ndax fa mu koy dugal fekki fan dong la. waa ji lànk yóbbu xaalis ba dem. doom ji ni ko bàyyi amut solo man yaa ma gënal àdduna ak li ci biir nañu ñaan rek li ci des ma fay kook jàmm insha allah. ca ëllëg sa ca bërëbu liggéeyukaay doom ji ab xaritam ñëw na fa di ko seet si ni ko da am kilifa gu mag gu bokk ci réew mi ubbi ab société di sàkku kum ko teg ci ay loxoom mu ni ma nag naa ko wëral koo xam ne ku jub la ku nangoo liggéey la koo xam ne ku xereñ la lool ci liggéey te kenn xamu ko ci caaxaan. man nag yow laa ci xalaat ma ñëw di la ko wax di la laaj lan mooy sa xalaat ci mbir moomu. waa ji nag daal di bëgg lool ci liñ ko wax. ca ngoon ga moo doonoon rendez-vous waa ji ak kilifa gi bëgg na ci waa ji lool ci ay waxam mu ni ko looy fayu fi mu toll nii mu ni ko ñu ngi may fay 400 000 maanaam juróom-ñett fukki junni. kilifa gi ni ko société bi danañ la fay 1 million te danañ la jox kër ngir directeur ba daañu la jox oto te it am na indemnité ngir sab liggéey ni mu yokkoo jëm ca kanam rax ci dolli danañu yëkkati 5 million teg ko sa loxo ngir nga mën ko waajee liggéey bi. bi mu ko waxee loolu rek ndaw li nag daal di am mbégte lool waaye tàmbali jooy yu metti naan ko bàyyi bégal. waa ji ne ko looy wax nii ak lu xew looy jooy mu nettali ko kat li xewoon ni ko kat sama baay daa amoon bor bañ sëkkatal ko daal di koy wax ni mu demee. waa ji ne ko danañu fay bor bi yépp sax ñun insha allah. kii nag lii la ko borom bi tabaraka wa taala fayee gum ci àdduna. kon yéen samay mbokki jullit képp ku baax jëmale ci say wayjur yàlla faj say aajo àdduna ak alaaxira defal la teraanga ju yaatu ci àdduna te teraanga ji la borom bi dencal ëllëg yowmal qiyaam moo ko gën a bari lool. maa ngi ñaan borom bi mu defal nu jàmm ak tawfiq.